bismillah mbokkum jullit saa wax ji jox ko nopp yaatal sa xol ku def lu bon sa bopp mbokkum jullit saa wax ji jox ko nopp yaatal sa xol ku def lu bon sa bopp kii jéggalee gën kii fayantoo ak tooñ yàlla ko wax te moo la aaye ak tooñ bul ko xeeb ndax yiw du doy bis penc bàkkaar lu ndaw ndaw dang ko naw bis penc fii loo fi gis nit ñee ko def yow bum la nax kuy dund it bis dana dee yàllaa ko wax fii koo fi gis am na bisam te mënta daw lu tol ne sa waxtu dee yow doo ko raw man mii fi yées malaaka mii du fàtte ma bis yii di wër am naa ci bis day jël si ma man mii fi yées malaaka mii du fàtte ma bis yii di wër am naa ci bis day jël si ma kuy dund it waajal sa bis ta teeru ko ku man di doon nga dégg bis ñu tàgge ko kuy dund it waajal sa bis ta teeru ko ku man di doon nga dégg bis ñu tàgge ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam